naa Dubaay gis naa mooy kees mooy loolu waaw may woo nii kii de daa mel ni mbay si la waaw allo waaw mbay si waaye maa ngi lay bëggee char naa la bu baax lépp jàpp waaw ana waa li ne ko démb jóge naa Dubaay naa yow tey bees taax xam nga bisaan yi parking bi macha allah fees na del waaye marque boo bëgg am na fi billaahi waaw tey kay isaan yi kay macha allah waaw tey kay xolal mako yu yaayu zo way kaayow kër bi nii rek tënd bi wax naa nga changé ko waaye sa oto yi dafa poussière xoolal takk na si dina mën a poussière kay doo liggéeyoo boobu ah déedéet oto moom dafa poussière boobu vraiment sonn quoi waaye kaay daa am lu ma la jox way daa am fu ma war a dem nii ah nekkal suuf lii nii xaalis la xaalis bi lii 20 millions la quoi waaw Aline Gueye moo ko moom moo ngi koy jël ci kanam Aline Gueye waaw damaa war a génn damaa war a sori quoi xam nga waaw na nga ko fonk nag mu ngi ñëw da nga raxas fompal ma oto yi tilim na waaye maa ngi def ma mën a sànq nag la moom Mbaye si Ndiaye woo daa poussière xaalis wax naa ko moom waale jóge naa i 20 millions waaye ko ma xam day 4 heures lii laa dese te heure bi leen laa la fekk mu fees dal te dëkk bi doxul agression yi faa ma gën dugg dëkk bi Tamba bàyyi woon naa fan yi mais lii ci kàpp bu toll ni man dese lii ça va tas waay ma toog yées nii xam naa am lu traîner mais man rek na mooy loolu moom ndaw ak yoonam ban mag bu baax moo ko ci gindi àdduna nen la loo def lu baax kenn du ko dundi ndaw ak yoonam ban mag bu baax kapo ak la ci boy foo yées tay xoolal tay waay maire dama tegal ay mbër ak bëre ay genn bi kii xaa dama na la nga de waay barke oto boy bidéel bi dara lii laa def lii maa ngi benn digg fi baay ko dañ ko bokk pa day sa daal seer baay tey ma dem gaal mais dama kaay yées ni kaay yées ni teg kaay yées waaw xaaral ma bërëngu nii baay jamono naa taxawaay bi laa du man ay baay dama jëmay kaw de baay boy kaa ma tegal affaire démb ci guddi boy femme bu jigéen bi laa gën ma ànd ak doom no wala bal liggéey nga ko baay boy ma laaj ko saak bi mu bañ neexal naa ko bëgguma ko rey ndax doom ju ndaw ji mu dëgëral nga jaar la ko fu ñu ko daan def ma fadaaw ko kay doom ji yuuxu ma ray ay këf saak bi boy instant yi gis naa benn cas 50 000 laa ci jëlee moom laa yéese bi de mais fay na ni que de instant yi maa ngi benn xaaj baay uma gis naa fe benn cas de baay mais li ma jaaxal na mooy xaalis bi comme li naaw quoi dafa gaaw trop xaalis maa ngaa ni xaalis dina la quoi xam nga kaana yi ñoom lu yor day def gis naa fe benn parti bi laa jaar dégg benn waaye mu joxe naan am na 300 milliards yu war a jaar boo leen ndey teg na may dëgg sant moom laa bëgg dem ñu dóor ko baay koy xool yéelu yées la jugoon dem loolu koy seere baay koy seere ay saa man mënu maa taxaw de sama bundaandaat gi mooy dem xoolaa def ndax nag may dox di ñëw may saa moom kanam laa def boo koy juwér la dox dem ndaw ak yoonam ban mag bu baax moo ko ci gindi àdduna nen la loo def lu baax waaye booy enveloppe bi tuur na ko wàcc waaw mooy la baax booy bi baax booy baa ngi nee borom mbax na mais xam na demee léegi damay dem di waxaale oto rek nga wan booy bi ginnaaw rek yaa ma gën a xam waaw léegi yow xanaa am nañ ko def oto taxaw bi ma waxaale oto maa ngi ñëw léegi waaye bàyyi soo bidéel gens bi gars yi oto yi gars yi waaye rek si oto yi waaye naa am ko waaye bii ku bëgg a fàtte nag ñaata ngay joxe waaye lii sama na kaa laal booy wax rek booy fii booy ñàkk jëri ñooy fam booy waaye dama la gisee nii
yor neex sa boy jox boy li te nga rek lépp boy yow la yaxal sa waay jigéen bi lan la say sore ci man ni waay boy boy wala nga malika de muñu doole arrière waay dama awal yow boy yow da nga dox waaw dox kàttan naa ma xam ne waaye nun lay liggéeyal ndaw ak yoonam ban mag bu baax moo ko ci gindi laa doxal xool teg sàcc ba faaw xam bu waay sàcc génn Bandit sax génn